alhamdulillahi rabbil alamin thumma assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba tey ñu ngi dellusiwaat àndaat ak yéen ci xisnul muslim te ñu toll woon ci ñaan yi nga xam ne kuy tëdd di nelaw moom lay ñaan. tey ñi ngi ñëw ci ñaan goo xam ne ku gént moom ngay ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xamante ni dafa gént gu baax na xam ne ci yàlla la jóge, waaye bu géntee safaan ba na xam ne ci seytaane la jóge. mu ni koo xamante ni gis na loo xam ne neexu ko ci ay nalawam na tafli ci càmmuñam ñetti yoon, wala mu ëf ci càmmuñam ñetti yoon te muslu ci seytaane. bu ko defee mu daal di wëlbatiku ci côté bi mu tëddee woon, changé côté bi mu tëdd, te bu mu ko nettali kenn, ndax loolu bu ko defee gént googu du ko mën a lor. kon gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo indi diinal islaam bàyyi lu ñu dara. kon santuñu ñu gént xëy woo gisaane bi, wala woo ka nekk ca télé ba, wala woo ki nekk ci rajo bi ne ko damaa gént nangam, mu ne la mooy nangam ak nangam, saraxeel bëy wu weex wala nag wu ñuul wala ginaar gu xonq. kon lii la lislaam jàngale ci gént. képp koo xam ne gént nga gént gu baax, jàppal ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. boo géntee safaan ba jàppal ne ci seytaane la jóge. na nga tafli ci sa càmm ñetti yoon te musulu ci seytaane, te wëlbati ko côté bi nga tëdde woon, te bu ko nettali kenn. am na beneen xadis bu ñëw ne su ko neexee mu jóg julli naafila ñaan borom bi tabaraka wa taala. kon lii la ñu indi woon tey ci wàllu gént, wala ci koo xamante ni gént na mu defe ko nii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee, te mu bañ a dugg ci wàllu firi gént ak ñi nga xam ne ñooy nekk ci télé ak rajo yi di digle ay sarax, ndax loolu mën na laa yóbbee shirk. ndax lépp loo xam ne dañ koo rey ci reyuñ ko ci turu yàlla, wala reyuñ ko ngir yàlla, bu boobaa dafay dugg ci ñi nga xam ne dañuy def shirk. ndax li ñuy rey yàlla taxut, ay jinne ñoo leen koy sant ñu koy rey. bu rey googu buñ ko lekkee daganul, ndax rendi gi ci boppam yàlla taxut. kon ñu moytu yu mel noonu te def ni ñu ko lislaam sante. incha allah di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.